asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu majmua ahlil hadis ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di ñaanal jàmm ñi ngi leen di ñaanal tawfiq di leen ñaanal sutura doon am lu tuuti rek luñ bëggoon a leeral pour wax ne nit ki bu nekkul ci dëgg tey woote ne ci dëgg la nekk ay jëfam mooy weddi ay waxam ay jëfam mooy weddi ay waxam maanaam li muy wax du dëppook li muy jëf ci loolu lañ bëgg a ñëw indi ci tuuti leeral waaw indi ci tuuti leeral ndax ab jullit lu mu doyadi wala lu xel ma gàtt lu mu ñàkk xam war naa xam ne sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbindeef bu mel ne moom amul mbindeef buñ koy dendaleel wala buñ koy tëkkaleel amul du nit du malaaka du leneen du nit du malaaka du jinne waaw bu ñu demee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko tëkkaleeg menn mbindeef du nit du malaaka du jinne kon kenn du ko tëkkaleeg ay jamaadaat ndax ku kenn dul tëkkaleeg doomu aadama kenn du ko tëkkaleeg jinne kenn du ko tëkkaleeg malaaka yii nga xam ne yii buñ ko dul tëkkaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la ñuy tëkkalee yonent bi ak ay jumtukaay yoo xam ne ay jamaadaat lañ dunduñu su ko defee fii ci Sénégal ak ci yeneen réew yu bari dañuy def màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at mu jot am na ñoo xam ne sax dañ koy def lu gën a néew at diggante yi du mat at mu jot ñu dajee fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttaliku ay jikkoom jàngale ko loolu ñu tudde ko gàmmu léegi nag jëf jooju tur wu la neex mën nga koo tudde bu la neexee nga tudde ko conférence ndax tur wi amu ci solo lañ cay def moo am solo bu la neexee itam nga tudde ko gàmmu bu la neexee itam nga tudde ko ndaje bu la neexee nga tudde ko màggal bu la neexee nga tudde ko lu la neex waaye jëmmi ay jullit yu dajee ci benn barab dajee ba mënu la nekk lu xaram lu dul ne dañoo dajee di def lu xaram moo tax Seydil Haaji Malik waxoon radiyallahu anhu waxoon ne ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami udulu mu waxoon ne màggal leen juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xisbatan ci sàkku yiw ida lam yakun naxwal xaraami udulu bu dee ne na ngeen koy defee jéngul jëm ci xaram wahabiyuna yi taxaw wax ni loolu bidaa la maanaam daje di màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu bidaa la jëmmi gàmmu taxumaa jóg mais dafa am benn xew-xew boo xam ne wahabiyuna yi ña nga ca jëm ca loola laa jëm waaye fii laa koy jaar maa ngi ñëw kon ñoom ñu wax ne jëmmi daje ngir màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biddaa la te ñoom dañoo wax ne kullu biddaatin dalaala biddaa yépp biddaa gum mën a doon ak réer la ala kulliyatiha nga xam ne setteewuñ ci benn biddaa bu rafet amul ci ñoom wa kullu dalalatin fi naar te ak sànku moom gum mën a doon safara la jëm c'est-à-dire kon daje pour màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu biddaa la te bu nekkee biddaa ak réer lay doon te bu doonee ak réer safara la jëm lii mooy dégginu wahabiyuna yi ci loolu léegi may laaj foofu lan moo araam foofu waaw léegi may laaj lan moo araam foofu lan moo fi biddaa ndax daje bi mooy biddaa ndax jëmmi daje bi ay jullit yu daje ci benn barab ndax loolu mooy biddaa wala la ñuy wax ci jikko yonent bi di ko jàngal nit ñi di nettaliwaat ay jaar-jaaram loolaay biddaa ndax ba léegi mënaguñoo teg sunu baaraam ci lan mooy biddaa bi
parce que bu dee ay jullit yu dajee biddaa la loolu moom lu bees la bu fekkee la ñuy wax ci yonent bi mooy biddaa loolu it lu bees la kon léegi ba léegi ñoom dañ naan biddaa waaye xamuñu lan mooy biddaa ci dajee bi kon amul benn ndaje bu ay jullit di dajee te lañ fay def xaraamul ñu ne dajee ba biddaa la amul moo xam dajee ba dafa nekk dajeeg màggal dajee pour màggal mënta xaraam lu dul na ña dajee dañoo dajee di def lu xaraam wala dajee ba dañ kaa tudde gàmm mënta xaraam lu dul na ña dajee dañoo dajee di def lu xaraam wala di wax lu xaraam wala dañ ko tudde conférence wala dañ ko tudde ndajeem famille lu ñu mën a tudde ndaje ma lu ñu mën a tudde ndaje ma dajee moom araamul au contraire ay jullit moom bu ñu dajee sax yiw moo fay am yiw ndax li yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam ñaari jullit bu ñu dajee nuyoo saafonte nee na seeni bàkkaar dafay ruus comme xobi garab gu wow ni muy ruusee kon jëmmi dajee bi kay yiw la mën a jur léegi nag mu des buñ dajee lu ñuy def ndax buñ dajee dañuy def lu xaraam ñu ne dañuy jàng alquran ñu ne jàng alquran moom xaraamul dañuy julli ci yonent bi ñu ne julli ci yonent bi xaraamul dañuy nemmiku mbokk yi ñu ne nemmiku ay mbokk xaraamul ña cay gan dañu leen di teral dëkk ya dañuy teral gan ñi ñu ne teral gan xaraamul kon léegi lan moo araam foofu lan mooy biddaa foofu xamuñu lan mooy biddaa xamuñu lan mooy biddaa foofu loolu loo ci mën a dégg mooy wahabi yoone yi ci seen bopp li ñuy wax al biddaa nga xam ne buñ seeni wax buñ ci génnee baatu biddaa dootuñu amat lu ñu wax dootuñu am lu ñu wax nit ñi ñoom biddaa rek lañ xam biddaa baatu biddaa buñ ko génnee ci seeni wax dootuñu am lu ñu wax nit ñi ku ciy bind téere buñ génnee baatu biddaa ca la ngay bind daanaka dootoo am loo bind fokk moom daal yoo xam da nga koy taqal say mbokk julit biddaa kufru muruq min ad-din shirk yooyu mooy seeni baat yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo di ko tahwil di ko dóor ci seen yeneen i mbokki julit te fekk ñoom ña ngay def lu mel noonu kon biddaa leerul ci seen bopp léegi ñun dañ doon dem di màggale juddu yonent bi ñu ne ñu loolu biddaa la léegi ñoom ñi ngi jóg pour màggal benn rajo boo xam ne ñi ngi koy def ci feetu pag gi ak ñoom liñ fi coow ci naan ci jamonoy nouvelle feeti Noël yi di wax ne du feetu jullit nangam waa dama leen di laaj pag gi feetu jullit la wala du feetu jullit du feetu jullit ñoom dàkk nañ pag gi te du feetu jullit de ñu di ci organiser seen màggal juddug seen rajo bi ba pare na ñun suñ yonent bi dajee gi ñu dajee di màggal ak juddoom moom biddaa la mais ñoom seen rajo bi dajee gi ñu dajee di ko màggal kooku du biddaa kooku yéen xel nangu na ko wala nanguwu ko def naa loolu xel nanguwu ko kon mbokk dégg nga bu baax a baax ñoom liñ bëgg a wax leer na nañ léegi dajee daal maanaam ñoom bépp dajee boo xam ne ñoom defuñu ko dajee booba baaxul biddaa la ñoom seen dajee moo baax dajee keneen baaxul boo dajee di màggal ne da ngay sant yàlla yow sa dajee bi biddaa la baaxul soo dajee di màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxtaane ay jikkoom dajee boobu moom itam biddaa la baaxul mais ñoom buñ dajee di màggal seen rajo bi boobu moom baax na léegi kon problème bi kon ci yonent bi la nekk lay bëgg a nekk parce que nekkul ci jëmmi dajee bi ndax bu dee dajee bi ñun def nañ ko ñoom def nañ ko ñun dajee nañ pour màggal juddu yonent bi pour fàttali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom dajee nañ pour màggal seenub rajo ñun dajee nañ ngir sunub yonent ñoom dajee nañ ngir seenub rajo kon jëmmi dajee bi araamatul kon ci ñoom ndax ñoom def nañ ko ñun def nañ ko kenn mënu koo xase sa moroom ñoom daje nañ ngir seenub rajo ñun daje nañ ngir sunub yonant léegi jëmmi daje bi ñun mënuñu leen cee xas ñoom mënuñu ñu cee xas kon fan la problème bi nekk mooy li waral daje bi ñun li waral sunub daje mooy sunub yonant ñoom li waral seenub daje mooy seenub rajo léegi ñoom seen daje dagan ñun sun dajee araam kon kay problème bi ci yonant bi la nekk parce que ñoom seen rajo bi kon dafa gën a fort sunub yonant kon loolu moo tax ñoom dajee gi ñu dajee ngir seenub rajo dagan ñun dajee bi ñu dajee ngir sunub yonant xaraam mbokk yi
seetaat leen bu baax a baax a baax mbir yi ni mu tëdde seetaat leen ko bu baax a baax a baax ñoom daal kon loolu li nga ci mën a déggee mooy bépp daje boo xam ne yeneeni jullit a koy def yu dul wahabi yu ne ya daje booba moom bi daa lay doon day xaraam ndax yonent bi mësu ko def nangam nangam mais ñoom daje boobu yi ñuy daje ngir seen rajo bi moom dagan na daal mais kañ la yonent bi masa digle pour ñuy daje di màggalub rajo kañ ndax sax yonent bi moom mas naa xam luy rajo ndax yonent bi xam na lan mooy rajo ndax mas naa gis rajo ndax mas naa déglu rajo ndax mas naa wax ju jëm ci rajo kon defe naa képp koo xam ne am nga xel te dofoo maanu nga te yaa ngi gis bu baax sa xol leer na xam nga ne wahabiyu ne yi tanaaxut bii ñu tàbbi nii kenn mënu la koo melalal seeni wax seeni jëf dafa weddi seeni wax ñun waxuñu ne dajee ba ñuy dajee ngir seen rajo ba di ko màggal di def ay kii ak luñ mën a tudde dajee ba moo xam nañ ko jox baatu tubaab tudde ko festival wala luñ ko mën a tudde ñun waxuñu ne ñoom seen dajee ba ab biddaa bu bon la boo xam ne day yóbbu ab julit bu ca dem safara ñun waxuñu loolu waaye dañu ne bu fekkee ne ñun yonent dajee bi ñuy dajee ngir sunu yonent daf ñuy yóbbu safara ñoom seen dajee bi ñuy dajee ngir seen rajo fa gën a xóot ca jahannama la leen jëmee loolu la ñun loolooy sunu wax léegi nag mu desaat beneen muskila bu ci am beneen muskila bi ci am mooy maa ngi koy bind démb sax ci benn mansour bu ma doon def mooy ñoom dañuy def li ñuy tudde layyu a'naqi nusuus wala xamlu nusuus ma la tutiq loolu dañuy leeral mooy lan mooy layyu a'naqi nusuus loolu mooy nga fekk benn nas benn texte bi am lu muy wax am mawdu bu muy traité texte bi leer nañ nga xam ne amul lenn luñ ciy lëntal ñoom ñu fexe ba wëlbati texte ba weñ loxoom jëmale ko feneen foo xam ne texte bi waxul woon loolu maa ngi ciy ñëw te danaa ci ñëwaat beneen yoon ci façon bu gën a yaatu loolu mooy layyu a'naqi nusuus xamlu nusuus maa laa tutiq nag mooy lan mooy nga fekk benn nas moo xam alquran la moo xam hadis la nga jël maanaa moo xam ne amul ci hadis bi wala amul ci aaya bi nga jël maanaa mooma yen ko aaya ba wala nga yen ko hadis bi loolu mooy yen texte bi lu texte bi attanul maanaam fexee jéem a génnee ci texte bi lu ci nekkul xam nga gerte mënees na koo segal génnee ci diw kooku xamees na ko mais am na ci yenn xeetu meññante yoo xam ne amul diw ku ko bëgg a segal da ngay solal nit ñi rek mais doo am diw wala boo fi bëggee génnee diw itam la ngay wax nit ñi ne diw la loola du doon diw kon noonu la mbir yi demee léegi nag ci loolu dama ciy joxe misaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid yonent bi dafa wax ne deeful takk ab tukki lu dul jëm ci ñetti jàkka yi baytul maqdis al masjidul haram ak jàkkaam ja ca madina mu ne jàkka yi rek la ñuy takke ab laxas dem ca ñu ne waaw loolu mooy lan mu ne ñu ne loolu mooy lan ku wax kum doon waaw bu yonent bi ne laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid loolu am na mustasna minhu bi lan la mooy laa tushaddu rihaal ila masjidin illa ila thalathati masajid kon ay jàkk moo ko tax di wax mooy deeful takk ay laxas deeful takk laxas dem ci jàkka lu dul ci ñetti jàkka yi daal di lim jàkka ya daal di lim ñetti jàkka ya foofu wahabi yu ne dugal foofu bàmmeel ñu jël bàmmeel yen ko hadis boobu foofu ana bàmmeel foofu ne yonent dafa araam na ngay tukki di ziyaara ji bàmmeel ndax lan ndax yonent bi nee na laa tushaddu rihaal illa ila salasati masajid léegi bu fekkee ñoom dañoo dugal foofu bàmmeel kon
mustasna minhu biñ fi taqdir mooy laa tushaddu rihaal ila qabrin laa tushaddu rihaal ila qabrin illa ila salasati masajid te wax ju dëng jooju xam ngeen ne yonent bi du ko wax làkkin wu dëng woowu yonent bi du ko làkk naan deeful takk ab tukki dem ci benn bàmmeel lu dul ci ñetti jàkk yi mu mel ne bàmmeel jàkka la loolu du waxi yonent bi te léegi bu fekkee dañoo bëgg ne fépp fooy dem ngir jaamu fa yàlla rek dañ ko ciy taqdir kon bu boobaa tukki sax araam na kon boobaa tukki wuti xaalis sax araam na ndax bu fekkee jaamu yàlla nga ci jub dafay nekk lu xaraam waaye loolu yonent bi da koo waxul yonent bi jàkka la wax laa tushaddu rihaal illa ila salasati masajid yonent bi ay jàkka la xadis bi jàkka la ci wax waaye waxu ci ay bàmmeel ak yu kenn xam kon loolu nag beneen xadis ñëw lii masala bi danaa ci ñëwaat gën koo leeral tey dafa gaar ci biir leçon bi rek mais taxumaa jóg beneen xadis ñëw ibnu hajar wax ne xadis bi xasan la nga xam ne xadis booba daa leeral affaire ba nag nga xam ne daa gën a leeral xadis bi daal di tudd jàkka yi ba mu leer xadis ba wax ne deeful takk ab tukki dem ci jenn jàkka lu dul ci ñetti jàkka yi nga xam ne moom daa leer nga xam ne istisna ba nga xam ne ña ngi ko doon taqdir ci xadis balee bii yonente bi moo ko fi indil boppam mu leer naññ ibnu hajar wax ne xadis boobu xasan la wahabi yu ne wax ne xadis bi wérul lu tax wérul ñoom bu wéree lañ bëgg a yen xadis balee ci mbirum bàmmeel duñ ko mën a yen mooy ne tukki dem ziyaara ji bàmmeel xaram na bu boobaa dootuñu ko mën a wax te tukki dem ziyaara ji bàmmeel fi mu xaraamee ci wahabi yu ne yi mooy xadis bi yonent bi wax ne ci ñetti jàkka rek lees di tukki dem ci jàkka yi deeful tukki dem ci jenn jàkka lu dul ci ñetti jàkka yi ci xadis boobu nga xam ne ci mbirum tukki dem ci jàkka lay wax ci xadis boobu lañ sukkandiku fexe ba baatu jàkka firi bàmmeel kañ la masjid di firi bàmmeel maa ngi ko doon laaj démb ci mansour bi kañ la baatu masjid commencé di firi bàmmeel waa léegi su fekkee ni yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam su fekkee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam nee na kuntu nahaytukum an ziyarati al qubur ba noppi ne fa zuruha mu ne maa leen tere woon ziyaare bàmmeel aywa léegi jox naa leen ci ndigal dem leen ngeen ziyaare ji bàmmeel dem leen ngeen ziyaare ji armeel dem leen ngeen ziyaare ji bàmmeel bu fekkee yonent bi moo joxe ndigal ci ñu ziyaare ji bàmmeel ba pare ñu ne joxe na ndigal li pour ñu ziyaare ji bàmmeel waaye nag araam na nga tukki dem ziyaare ko loolu koo ma sa dégg fa zuruha kay mooy ziyaare leen ko ñu ne bu jegee dagan na bu soree araam na lan mooy différence u bàmmeel bu sori ak bàmmeel bu jege ba ziyaare bu jege bi dagan bu sori bi moom ziyaare ko araam loolu mooy waxi lan loolu waxi nëxa sa xëndang la joo xam ne nit ku am xel sax waroo ko wax waaw nit ku am xel waroo ko wax loolu day tegtal na ne ñoom yahrifuuna bi ma la yaarifuun dañuy coow loo xam ne xamuñu ci dara waaw léegi ñoom bu fekkee ñoom góorgóorlu nañ ba fexe baatu masjid di tekki bàmmeel nga xam ne léegi jàkka masjidun jàkka yéen ñi dégg arab xam ngeen ne masjidun mooy jàkka mais léegi masjidun léegi fireetul jàkka xabru lay firi ci mantiqu wahabi yu ne yi ak seen pirin mu bon mii ñu firee hadis bii léegi masjid moom jàkka lay moom bàmmeel lay firi waa su fekkee tukki dem ziyaare ji bàmmeel mi nga xam ne yonent bi nee na joxe naa ndigal ci ziyaare bàmmeel dem leen ngeen ziyaare bàmmeel tudd ca jege tudd ca sore mais nee na joxe na ndigal li dem leen ngeen ziyaare ji bàmmeel kon ku fi indi bu jege yaa fi indi lu bees yaa fi indi biddaa ku fi indi ne bu sori yaa fi indi biddaa bàmmeel rek la wax yonent bi dem leen ngeen ziyaare ji bàmmeel la wax waaw bu dee yow nee nga tukki dem ziyaare bàmmeel araam na waaw kon tukki dem màggalu Rajab ndax bu dee ziyaare bàmmeel moom au moins gën jàggat yonent bi joxe na ci ndigal nee na dem leen ngeen ziyaare ji bàmmeel nee na dem leen ngeen ziyaare ko kooku ndigal la ci joxe ndigal lu wér ceng ndigal lu leer nañ ci hadis boo xam ne kenn laam-laameewu ko kenn jamu ko ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci wahabi yu ne yi sax li ñuy mën a jam hadis bu leen arrangé wul mënuñoo jam hadis bi ndax ñoom bu ñu bëggee jam hadis bu leen arrangé wul dañ koy jam buñ amul fu ñu ko jamee dañuy weñ loxoom pour firi loo ko leneen nga xam comme baatu jàkka ji baatu jàkka ñu nekk kaay firi bàmmeel
loolu al-lugha al-arabiyya sax nanguwul loolu. jàkka masjid bokkul ak xabru, masjid bokkul ak xabru. waaye li ma bëgg a wax foofu mooy comme que yonent bi moo joxe ndigal ci ziyaare bàmmeel ci baatu fazuruha. fazuruha jullit bu nekk war na koo mokkal. fazuruha mooy dem leen ngeen ziyaare bàmmeel, jox naa leen ci ndigal. waaw léegi nag dem màggal ab rajo dàkk sax feetu pag yi feetu chrétien yi nga dàkk ko di ci màggal ab rajo, tukki dëkk ba dëkk dem ca. nga xam ne am na ci ñoo xam ne sax danañ jóge distance boo xam ne mën nañoo wàññi julli. waaw bu fekkee ziyaara ji bàmmeel bi nga xam ne yonent bi joxe na ci ndigal moom léegi bu fekkee bàmmeel bi daa sori loolu daa araam. waa léegi dem màggali ji ab rajo boo xam ne yonent bi joxewu ci woon ndigal nag moom kon loolu lu ci sa xalaat moom. defe naa nag mi ngi bëgg a naane genn, naga ngi bëgg a naane genn, yàq ngi bëgg a jël gan. li nga xam ne yonent bi moo ci joxe ndigal loolu ñu ne xaraam na. li nga xam ne joxewu ci ndigal ñoom ñu di ko def loolu moom dagan na. loolu lan lay dëggal ci wahabiyuuna yi? loolu mooy ñoom lépp loo xam ne ñoom ñi ngi koy def loolu dagan na. lépp loo xam ne ñoom amuñu chance def ko yeneeni jullit a koy def loola xaraam na. loolu mooy seen manto. waaw kon mbokk yi su ma bëggee tënk li may bëgg a wax rek mooy daje yi nga xam ne ñi ngi koy def fii ci Sénégal daje yooyu biddaa la, ndax ñoom duñ ko def. ñoom liñ ko dul defa tax loolu biddaa la. mais ñoom daje bi ñi dajee pour seen rajo bi moom sunna la moom. waaw bu fekkee du sunna nañ ko bàyyi. léegi bu fekkee seen daje boobu sunna la kon lan moo tax ñun suñ daje yi du nekk sunna? ñun bu ñu tukkee dem ziyaara ji yonent bi ñu ne ñu loolu xaraam na. tukki dem ziyaara ji yonent bi loolu xaraam na. tukki dem ziyaara ji yonent bi loolu xaraam na. te ñoom ñi ngi tukki di ñëw ci seen rajo bi ne dañ koy màggal. ñiy jóge Dakar ñëw, ñiy jóge Kaolack ñëw, ñiy jóge Fatick ñëw, ñiy jóge Thiès ñëw. te loolu yëpp ay tukki la. te rajo bi moo leen tax a tukki. rajo bi moo leen tax a takk seen laxas ñëw dajee ci benn barab. waaw ñoom jëf jooju ñuy def noonu su fekkee dagan na ñun lu tax bu ñu tukkee dem ziyaara ji yonent bi léegi loolu xaram? seen rajo bi mooy ban rajo moom ban dayoo la am ci yàlla ba moom léegi manees naa tukki ñëw màggal si ko, mais yonent bi moom kenn mënu la tukki ñëw dem ziyaara ji ko. defe naa ne loolu moom dama ciy ñëwaat. maanaam ay misaal laa doon joxe rek, mais jëmmi ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du woon du mawdu bi, mais daf cee gaar. mais loolu dañ ciy ñëwaat gën koo yaatal. loolu digg nañ ko danañ ko def incha allah. loolu dañ ciy ñëwaat ci beneen dimension bu gën a yaatu. waaw ndax ñoom dem nañ ba li ñu njëkkoon a araamal mooy tukki dem ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mais seen sëriñ bi dem na ba faf ne même waa Madina sax daawuñu ziyaara ji yonent bi. nee na ziyaara yonent bi kenn chariyaalu ko. maanaam ziyaara yonent bi amul ci charia. te yonent bi nga xam bu dee mi ngi dund. def naa amul wufut ñëpp jàng nañ ko ci siira, ci taarix. ay gaay daan jóge ci dëkk yu bari di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te yonent bi daraja ji mu amoon bi muy dund wàññikuwul bi mu demee ci bàmmeel. dañuy wax ne moom ay darajaam kanam la jëm, tànki kanam la am waaye amul tànki gannaaw. kon la nekkoon ci moom ba tax mu jar ñu seeti ko ca ba muy dund ci kaw àdduna, loola moo nekk ci moom ba mu jar ñu seeti ko ca bàmmeelam ba, ndax ma ngay dund ca bàmmeelam ba du néewu ordinaire. te loolu wahabi boo xam wax ne yonent bi du néewu ordinaire mu ne la waaw yonent bi moom du néewu ordinaire ndax moom bokk ci sallallahu alayhi wa sallam moom nangam. waaw ba noppi boo nee damay jóg dem ziyaare ji ko mu ne la déedéet doo ko ziyaare ji. ba noppi moom di dem di màggal ab rajo, di tukki di ziyaare ji ab rajo. loolu xel nanguwu ko. waaw xel nanguwu ko. mooy li fi mbokk yi wane woon rek ci jenn caaya wax nañ ne Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko moom. man wóoruma, waaye ala kulli xaalin ñoom ña ngi ko denc fañ ko denc di ci barkeelu. ba noppi ñun ñu di ñu tere ñu barkeelu. yow yaa ngi denc sa caayab sëriñ di ci barkeelu ba pare nit ñi ci nga tere leen barkeelu bay wax naan shajaratu ridwaan sax dañ koo gor.
garab googee nga xam ne fa la yonent bi doon jaayanteeg saxaaba yi ñu ne dañ koo gor garab goo xam ne sunu boroom moo ko tuddee maanaam moo ko tudd ci alquran garab ndax sell tega ak xiima ba mu am nga xam ne yàlla mënoon naa nettali jaayante yonent bi ak saxaaba yi te du tudd garab gi mais jëmm tudd gi mu ko tuddaale rek garab gi jëlee na ci tedd nga goo xam ne Omar ibnul Xattaab ñemewul a gàddu semiñ naan damay gor garab gi ku dul Omar ñemewu ko te Omar defu ko ñoom ñu ne Omar ibnul Xattaab gor na garab ga yépp ngir rek bañ ko def tabarruk te yow yaa ngi yor say caaye di ci def tabarruk loolu mooy lan kon li ma doon wax yépp daal tënk bi mooy ñoom liñ ñu doon tere ñoom ñi ngi koy def woykatu arab ba nag nee na laa tanha an xuluqin wa tati mislahu aarun alayka ida faalta azim nee na bul tere jikko ba noppi di def lu ne mel di tere mbir ba noppi di def lu mel ne la ngay tere mu ne loolu boo ko defee gàcc gu rëy la ci yow kon daal wahabi yu ne ñoom liñ ñu doon tere ci dajee ngir màggal juddu yonent bi ñoom def nañ lu ni mel duma wax sax lu ni mel ndax ñoom liñ def kenn xamul lumu ndax dajee ngir màggalub rajo la ndax màggal juddu yonent bi kenn du ko dendaleeg màggalub rajo waaw ñun dañoo dajee ngir yonent bi ñoom ñu dajee ngir seen rajo wëlbatiku nag nañu yéen seen dajee bi daala xaraam na yonent bi joxewu ci ndigal ñun suñ dajee nag ñun moom dagan na waaye ñun ñi ngi leen di xaar ba ñu indil ñu fenn foo xam ne yonent bi moo leen autorisé jox leen ndigalu ñuy daje ngir màggal benn rajo waaw benn rajo wala benn télé ñun ñu ngi leen di xaar ba ñu indil ñu ko amma ziyaaratul xubur nag kooku dañ ciy ñëwaat ci beneen façon dañ ciy ñëwaat ci beneen anam gën koo yaatal ba nga xam ne danañ gën a fésal seen sos yi ñuy sos di wax ne ziyaara ji bàmmeel bu sori araam na bu jegee dagan na yu kenn xamul yooyu danañ ci ñëw leeral ko ak yi nga xam ne daf leen a lënt loo xam ne xam nañ ni ñun moom loolu daf leen a lënt mais danañ ñëw leeral ko ci mbirum ziyaara bàmmeel waaw kon nag ñu ngi yemale foofu kàddu yi allahumma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima ughliqa bila shakk walxaatimi lima sabaqa bila rayb nasir alxaq bilxaq bila nizaa walhaadi ila sirati illahi almustaqim bila jidal wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin